jëlee nga ci lu sedd sax. wallaay kontaan naa lool. dañ koy alhamdulilah man moom loolu rek laa bëggoon. réccu ma li ma fi ñëwee de. alhamdulilah. waaw bari na ci ay ndongo yi ñëw fii. lii rek laa leen di leeralal. dëgg la ndeysaan. waaye boo demee li ma la wax. def ko. dinaa ko def bu baax. góorgóorlu ci bu baax. jërëjëf. wallaay yàlla na yaram bi gën a wér. xam allahumma amin. yow moom réccu wuñ nga xam ne. macha allah. waaye nag oustaz am na lu ma fàtte woon de. déet waaye looy war a fàtte yow tamit. lii de la ñuy wax dem layoo ji fàtte salaam bi. ndeysaan. dafa am sama benn jigéen ndeysaan. waaw. mu am bëggoon conférence. conférence mel mi. macha allah ndeysaan te xam nga rek ñun géwél yi dañuy doxal ñi seen tànk mënut a jóg. dëgg la wallaay. te yow wóolu naa la xam naa la bu baax. ndeysaan. xam-xam bi ngay jàllale am na solo. dëgg la. te neex naa dégg maanaam déggaabal na daal. dëgg la. moo xoon si man affaire conférence. ndeysaan. ma am si yow confiance. ndeysaan. ndax xam naa ne yow. ndeysaan. koo waxtaanal même bu taxoon dina dégg. ndeysaan. ndax xam nga ni ñuy waxtaanee. may yàlla xam nga fi ñuy waxee. te xam nga ni ngay waxee. macha allah. kon conférence boobu bu ma sañoon yow yaa koy def. déet waay. waaw macha allah. ndax xam naa ne boo waxee ak nit ñi dinañ la dégg. dëgg la. wax dëgg yàlla du ma def lenn lu dul rafetlu sa kàddu ndax yow da nga di ndaw boo xam ne l'islam bi rek moo la ñor ndax boo nekkul ci lii rek yaa ngi ci lële duñ def lenn lu sante ko yàlla. gis nga lii ngay gis nii yëpp ndongo yi ñoo si jàpp. ndeysaan da ngaa baax ñoom ñëpp ñoo ma ko jox xam nga man moom damay toog rek kenn jógee fee ñëw jox ma. noonu la sax waaye sant yàlla bu baax. biñ déggee sa wax daal. mel na ni daal maanaam conférence bi man ngeen ko bëgg a jox. maanaam ma def ko. yow rek yaa ngi ci doy sax. ñu ngi koy sant yàlla bu baax. di julli si yonent bi moom mi nga xamante ni. moom la fi yàlla wàccee. jox ko xam-xam yi. mu tasaare ko si réew mi. kon sant yàlla bu baax. jërëjëf waaye incha allahu rabbi comme ni ma ko daan waxee sama mbokk yi nekk fii sama dëkkandoo yi. maanaam dafa amoon ay boromi xam-xam yi nga xamante ni dañoo wàcc si ngir koor gi. waaye xamuñ dara. dëgg la bëri man mi nga xamante ni man la yàlla fal. may génnee xam-xam yi. daanaka man rek maa fi génnee xam-xam bu wér. dëgg la wallaay xam nañ ci dara. yéen xam ngeen ne ñeneen ñi nekkuñ ci dara. oustaz xam nga nu ñuy def. léegi da ngay xool sa emploi du temps. maanaam mu bañ a sori. déet nga jàppal ñu jour. waaw xool thème bu am solo ñu waxtaane ko. incha ndax maanaam. loo gën a gaaw. xaalis bi gën a gaaw. gën a bari. macha allah loolu moom amul benn problème. yéen saa yoo leen ne ma jour bii la rek. incha allahu rabbi dinaa ko teewee. thèmes yi bari nañ fi yéen yéenay choisir. léegi xam nga nu ñuy def. waaw man dinaa la woo téléphone. waaw ma envoyé waale la xaalis bi. incha allah même bu dee ab 10 000 sax. nga jëndagum si tàndarma ñu waajal bés bi. xam naa jàllaabe bi nga war a sol moom. waaw loolu man maa koy àngu. looy wax ni. léegi bëgguma mu yàgg te am na ñu may xaar kër. waaw dafa am feneen fu ma war a jaar. dinaa la wéef xaalis bi incha allah. amul benn problème. yow daal jàppal ne oustaz. mbir mi yaa ko non war a ma ne noo leen ko bëggee rek noonu laa koy doxalee. noonu la war a demee. cooy. li naan nag yàlla tàccu la nga bañ a fecc yaa lor sa bopp man nag yàlla damaa tàccu ndax koñ bi depuis bu ma fi ñëwee ba léegi man daal sama xam-xam bi tasaare naa ko si koñ bi te damay leer ne lu yàlla xam doy na waaye xoolal lii rek macha allah man nan laa war a doxee maanaam xaalis bi buñ ko yëkkatee teg ko sama loxo ne ma yow yaa war a def conférence ak nit ñu war a teew ma war leen a yedd wax leen diine wax leen lee ak macha allah. alhamdulilah oustaz bi de tey nii lay duggee ci kër nii soxna si léegi xewal am na moom. sama jàng yi mbaa yëgle nga ko. neel alhamdulilah. alhamdulilah rabbil alamin. ndax gis nga ma sama sànce bu yanj bi saf Baay Faal ak géwél. waaw moom. fépp fu ma jaaroon rek jox leen soutien. jaaraat naa fa ne leen suba la bés bi si 18h. 18h waaw heure bu baax bi nga joxe. waaw ndax damaa xam ne heure boobu ñu bëri dinañ tal seen bopp. waaw dama jaagari. def sama robb wane samay bopp samay noon rus. kese mu jeex tàkk. lii laa ko bëggee. sa borom moo tax ma wóolu la. sa njëkk loolu xefe mi ne bale sëgg noonu laa ko jéppee bi yàlla bu mu ñëw sax.
xala bu ñëw. waaye nag ma limal la ñu ma jot a jox soutien. Issa Dior Sall xam nga ko. waaw directeur Mbour FM. moom nee na lépp loo xamante ne siège la ak base nañ ko ba si loxo. alhamdulilah rabbil alamin mooy faj bu mu gàccee de. bul fàtte Jamil Ndour DG. cum décoration fay na ko bu yàgg te dara. alhamdulilah. boole ko nag xottil na la de. baax na. Aliou Ba xam nga ko moom it. xam naa ko bu baax. moom it nee na lépp loo xamante ne sii rek oto la mbaa loo xamante ne si war naa mun a indi matériel ak rajo yi yëpp. nañ ko ba ci loxoom. ay yow man mii kontaan naa de Bour Gueweul desee la tooma dara de. te nee na bokkut ak li mu war a participer nag. Astou Diak xam nga ko moom it. xam naa ko bu baax. ñi ngi may limal ñi ñëpp xam naa leen. fayal na la borom salon bi fayal na la tailleur bi daa nar a terle de te sax moom xotti na ko yëre boobu. ñaaw. ak yeneen yoo xamante ne si surprise lay doon. ak kontaanati naa. Ismaïla Sène aussi la même chose moom nee na moom du wax li muy def mais bu ñëwee ñëpp dinañ xam ne ndaanaan. sedd na ba mel ni wala bu mboot. Fatou Ndoye aussi moom it la même chose fi ñoon jaar la jaar mbaa fu ko raw sax xam naa bu ma naree lim ñëpp dangay mujjee yenn say loxo di daw mais damay continuer ba tey du ma taxaw. boo xeexee maa la gën a xeexeel maa la gën a xiif fuuf dëgg li ma lay wax gis nga ngóor ma xam nga fi may mujjee ak yow na ton Sista Adja ak DJ Jamil ak DJ LB ñoom ñëpp ñoom lañ télé bi dina ñëw couvrir rajo bi dina ñëw ay te képp boo xamante ne si xam nañ la ngay borom teraanga dinañ la woo nga ñëw jàpp sa bis bi kontaan naa. dañoo xam sa baax kontaan naa. xam sa mën a sëy ak sa mën a muñ su la neexoon doo fa dem de. moo yaa ma ko su la jaral neexoon doo dem di yëgle sama jàngi de. yaa gën si sama Gueweul biir Mbaye mbaa sama xam nga solo ne desala tooma dara. Gueweul Mbaye mbaa xam nga ne bu sama jàngi paase loo joxoñ ma dag ba xam nga ne jàngi bu paase maa lay jox 500 000 fu la neex daa boobu. xoolal médecin chef bu hôpital Ndaje bi Ousseynou Gueye la tudd ay kooku moom ndeysaan damaa foog na da doon xaru sax moom commencé na nii bi may ñëw rek daf ma jox transport oh. boole ko collaboré ak ñeneen ñoo xamante ne si di ma wax seeni mbir yow dama ne la ndew commencé zibilé say noon di dee wiccaxul sànneexul sa garaamu bu na toll ni fii ba tali ba bul xool kenn bul faale kenn defal sa lu la saf ma dar la topp sa ginnaaw di la way di la tagg ngay baatare oustaz lu mu wax ak lu mu waxul yépp may ko maa la gën a xiif maa la gën a xiif fuuf maa la gën a xiif boo waxee ngóor rek mu buccitu ñam yi xuli botam yi sa col ko gii ngay mel ni kuy wol dégg xam nga lu ma lay xamal jaaral nii ñu ñibbi di nga dem de Bour Gueweul yaakaaroon naa ni naa dund ba dee te bis bii duma ko mës a am waaye Bour Gueweul taxawu nga ma Bour Gueweul suturaal nga ma Bour Gueweul mbaa xam nga ne nii nga ma suturaale yàlla na la ko sunu borom la suturaale ilaha illallah Bour Gueweul kontaan naa ci yow. yow ku la jàppalewut kan lay jàppale yow nga xamante ne baax nga riis nga gën nga mën nga sa boor yërëm sa jëkkër yërëm dëkkandoo yi mën bés mën te relaate moo yow ku la jàppalewul kum jàppale keneen seytaane la nii nga ko xamee ñu bëri xamee wuñ ko noonu. xolal ñooñu nañ jàll fële tëdd nelaw fii yaa fi ne yaa fi moom yaa fi mën dama ne la yow koo teralut ku ne kenn du ko teral xolal kontaan naa de. toogaay amatu instant bi sama ñaw biñ ma fay laay dem jëli xam naa ne yow moom commencé léegi di sumaat oustaz dama fay jaaraat léegi am na lu ma ko jotoon a jox mais dama koy gën a neexalaat ndax waxtaan bi gën a neex xam nga daa xaw a bëgg doon te naa ko neexalaat jaar fa nekk amoon kontaan naa. yow daal xolal ñi si kër gi dina romb view bu leen neexee sax bu ñëw faalewu ma leen moo wax ak kenn bu leen faale sa njëkkee loolu nag moom la seytaane. kooku noonu laa ko jéppee bu xamoon li may nu jëkkëram jooju boppam bi di mel ni begu gaas. yaa ko am jërëjëf. xam nga na la ñuy def yow daal maa ngi dem de na woon fa woon bu dara seet kontaan naa de ba xam nga ne sañse nga. tamit yaa ma xottil solol man nu ma neex def cum. waay weeru koor la nekk nag de weeru koor la nekk waaye yal na ma yàlla lay baax laa xëy na Bour Gueweul mii borom baax la am na ko yàlla fay kontaan naa de alhamdulilah rabbil alamin noonu rus lañ de day ma def sama garaam bu jaagar jaagari
jërëjëf yàlla suñu borom xaaral ma ñëw yegg ca biir. nan ngay juree sa doom jur sa doom ba pare te doo ko jox mu lekk wóorloo ko ba jant bi sox te joxoo ko mu lekk. lan moo la dundal ba nga toll nii yow ba nga juddoo ba léegi maa ngi lay dundal lan moo bu ma la joxul woon nga lekk joxuma la nga naan di nga toll nii sama ñaata yoon may xañ sa bopp di la jox may xañ sama bopp man di la jox man jéegaan man kenn du ma yab xam nga lu ma lay xamal wóor ndox ala jaar nii di nga li ma la wax sama jom moo ma dundal ba heure bi